Man Demba kan la tuddu reew dekk Rimbakh man Rimbakh la dekk waaw ma ngi dekk Rimbakh ci gennaw Pal da nga ñëw Pal 7 km way suñu commune Fass Ngom moy suñu commune Fass Ngom moy suñu commune ki nak lotuna te manatuma ci mom dara lepp tek nak jox suñu borom ak julit yalla yi nga xamni duni waslaq di dimbali julit di melni ma nga ñaan ñom ku man na ma ñoo dimbali ci ki ki fimu tedd ni ma koy yëkëti ma koy yëb fu muy dem mu ngi ni tedd dem ba lay wëlbeerugul fimu tedd yëkëti ka rek sétenama folal mu yox mérite ci mom dal mom moko xam ak yalla way man mon moko xam man sonna na torom nak war to ci fanéret ak ñaaret mom dal parlé mu tank dal lay tawat tanki dal lay tawat ba sonna ci lol goudi bi suñu beut yaangi ni ba suñu jenn yalla tay nelawul ba beset man mi di wax nelaw beset fu muy dem dama kay gaddu yobbu ko fa fu muy delu man ma ak fay delo manolul bopam dara te man na ni keur gi moko yore won yaayam nonu ay jigeenam ñepp ci ay loxom bi lu ndon jëfëndiku tay na mu ngi ni yalla tekko li ñuy ñaan ko xamni manun dimbali ngir yalla lu ko faje te yalla rek tax wa amna jabar ba am ñaari dom mom 86 la jutu muy toti fanele tak ñaari at amna ñaari dom soxna ma nga jëkër ga waye ki dal mo neena ma dal tawat na tawat bi nga xam dal bi ci guddi neena ma dama ma won dag sama tang fi dama koy dag ndax metit te koku nak ñun manatuñ ci mom dara dem nañ ci docteur yi dem nañ ci borom xam xam yi waye yalla turu dogalogul ñu gis benn jangoro bo xani turu nu ko ci mom ñun nak ñuy ñaan nimbal ci mom kuñ ti man dimbali nañu dimbali te yalla rek tax nak Mamadou Kane man da na and ak problème tank bi dal day metti ba man damay takaliko ak sama sago mon fuma dem manuma dik fuma jëm dañ may yëkëti moy bëggé teud dañ may teural man dal lool moy sama problème lan nga bëggoon kuma ci dimbali ngir yalla te yalla tax nga dimbali ma ci wa dama doon logi université man dal wax deug yalla mi bëgg yaq sama aduna université la doon liggé man ko wax deug yalla mi bëgg yaq sama liggé liggéeytuma ñaar atay ni liggéeyuma benn place joguma man ko famay teud falaay teud lumay def fala kay def sama lepp dal lañ ma kay defal sama papa ñom doon ki teud légui liñ yoron lepp faje nañ mako ba amatu ñu dara dem nañ hôpital fu ne dem nañ fa léegi mu mujj ma ne nañ leen jàpp si yàlla rek léegi buñ jàpp si yàlla xëy na yàlla mën naa fekk su ma waree wéral dinaa wér su ma warul wér du ma wér léegi daal maa ngi sant maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm ak sama yaay mee taxaw lépp moo ma koy defal man ko maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm léegi daal ne naa leen bu leen lépp aalu kenn nañ leen toog jàpp si yàlla rek xëy na bu ko yàlla waree teggi dana ko teggi bu ko waru teggi rek ma ànd ak moom ba mu def lu ko neex nga
Yeah, I know. Yeah, I know.